ñëwaat ci tënkub xibaar yi dem ci réewum Italie ca Europe tey jii ci dibéer gi 50 millions Italiens ñi leen xaar ñu war a amal élection générale yi nga xam ne ci leen war a tànne njiitul gouvernement bi waaye tamit war cee tànnale tamit député ndax ñeenti téeméeri député ak ñaar téeméeri sénateur ci leen war a tànn ci fàttali boobu assemblée nag 400 députés yi ku ci am 401 da ngay jàll am majorité 200 sénateurs yi ku ci am 201 da ngay jàll am majorité tey nag bu 21 jotee tamit dinañ tàmbalee wañi xob yi ci fàttali ka fa nekk ilimaani jëwri nag ci weeru juillet 2022 bi ci la tekki ndombal tànkam président réew mi daal di jël dogal daal di amal élection anticipée maanaam élection yoo xam ne nii mi ngi waroon a am ci mois de mai 2023 waaye doon tas assemblée ba moo tax ñu war ko amal tey jii ci réewum Italie.